saay salaam alaykum chers téléspectateurs nuyu na len ziar na len bégué na len bu baax baax ñi ngeen sétal légui ben groupe la bu tuddu Baye Fall Brothers ma ñoo dalal ci kenn ci ñom ku tuddu Moussa Fall salaam alaykum salaam alaykum ziar na Sénégal ak lay nuyu ziar na ñep Timido xamna né Timido 11 mai su joté da ngay gis ni ku nekk sa côté ngay dem défé concert donc lolu d'abord aya nay biñuy woté am dessna et que ñi nga xamné dañuy def reggae tam aussi dem di def rap aussi nañu bay reggae mané nek sen yoon bi nga xamné moy reggae ñi def rap dem def rap parce que légui dañuy gis artiste yu def reggae xé dem def rap donc xamuñu fuñuy taxawoo